jërëngeen jëf mbokk yi Safo Life Buzz TV. Ginnaaw bi nga xam ne bi nag danoo defoon benn annonce ci faatu ki nga xam ne bi mooy Cheikh Diaby, mais nag loolu nag dafa nekkan benn information boo xam ne bi daal nan ko jote woon nekkul information boo xam ne bi bu wér la ba tax ñu daal di koy jàllale. Ginnaaw bi nag ci leen gis ne kii di Cheikh Diaby dara jotu ko te feebarul deful dara, moo tax tamit ñu ne dañuy génnaat comme que ñoo defoon mbir mu mel noonu la wala bokkal nañ ci ñi def mbir mu mel noonu la. Ñun nag moom li nga xam ne bii mooy sunu devoir moom mooy daal di génn daal di jiglu ki nga xam ne bii mooy Cheikh Diaby ca mbir moo nga xam ne bii moom lan waxoon ci moom, te mbir ma dara nekku ca loo xam ne bii lu wér la ndax ki nga xam ne bii mooy Cheikh Diaby daal feebarul dara jotu ko. Loolu nag ñu ngi koy jiglu askanu Sénégal wépp di ko jiglu ñi nga xam ne bii ñooy suñuy abonné ak képp koo xam ne bii daal jotoon ngaa jot information bi te mu jaare woon ci ñun. Jërë ngeen jëf.